asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi nuyu bokk yëpp di leen sant di leen gërëm te di sant yàlla bu baax a baax ci njabootu sëñ Mor Yacine gi nga xam ne tey ñoo am bisub sëñ Mor Yacine ci ndigalul sëñ Mayib Sylla mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Yacine bokk yëpp daje pour ñëw di dajale maanaam li nga xam ne maanaam moom la waa kër sëñ Mor Yacine di bëgg a barkeeloo ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey sëñ Mor Yacine ndax yàlla dogal na ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk sëñ Mor Yacine yàlla dogal na ñëpp yàlla boole na leen ci ak bokk ñu xalaat ne maanaam sëñ Mor mi nga xam ne mooy sëñ May mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Yacine te nga xam ne bis bi ginnaaw yàlla ci moom la ko yàlla dogale mu santaane ko mbokk yëpp fekk ko ci sant nañ bu baax a baax di gërëm li nga xam ne moom la bokk dajale woon nag mi ngi nii maanaam nga xam ne moom lañ fas yéene barkeeloo kenn ku nekk dugal ci aw naqam di ko barkeelu sëñ Mor Yacine mi ngi nii kon jox ko sëñ May ko wallaahi ma tawfiq illa billah bismillahi barke borom Tuubaa barke Tuubaa ak borom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax di leen nuyu ci turu sëñ Mayib Sylla mi nga xam ni moo nekk ci bopp njabootu kër sëñ Mor Yacine Sylla wala magi sëñ Mor Yacine wala rek sëñ Mor Yacine nee na mi ngi sant ñëpp nee na mi ngi gërëm ñëpp mi ngi jaajëfal ñëpp nee na addi ji nga xam ni jaayante nañ ko it ba dajale ko ba yëkkati ko teg ko ci ab loxoom mi ngi ñaan yàlla képp koo xam ni saw ñàkk tàbbi na ci nee na mi ngi ñaan yàlla suñu borom fay la képp koo xam ne amoon na yéene tàbbal ci aw ñàkkamit te yàlla dogal xëy na kàttana mataliku ñu ñaan suñu borom defal la tawféex defal la xéewal goo xam ni bu déwénee da nga yéene nga mën ko matale ndax ni suñu borom di fayee jëf nag noonu la suñu borom di fayee yéene ndax inamal ahmalu binniyaat wa innamaa li kulli imrin maa nawaa nee na mobilisation bi nga xam moom la njaboot kër sëñ Mor Yacine gépp defit ci bés bi lu jiitu muy agsi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci ak bi nga xamee ne agsi nañ ci bés bi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci ñëpp nee na mi ngi leen ci sant bu baax mi ngi leen ci gërëm mi ngi leen ci jaajëfal nee na képp koo xam daal yàlla dogal na teew na ci bés bi wala mu jëf ci bés bi wala mu jàpp ci bés ak nu mu ci mën a jàppe rek nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay jaajëfal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangu lépp ñi nga xam ñoom lañ koy ñaanal ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala jota leen ñu yàgg a woote bés bi te ñu yàgg wuy si ci bés bi te it suñu borom nangul nu jëf yi rawatina bis bi nga xam moom la tombeel nga xam mooy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor nag moo tombé woon ak xaswatu badar doonoon bis boo xam ni bis bu metti la woon waaye doon bis boo xam ni ci la lislaam yëkkati ko doon mbooloo mu néewoon waaye yàlla jàppale leen dafa leen tawfeex ban am ndam ci kaw ñooñu nga xam ñoom lañ doon jàmmaar lool kon nag bis bi bu yàlla dogalee noonu ñu ciy fàttali ko sunu waajur kon loolu tawfeex ju rëy rëy la kon sëñ Mayib mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi jaajëfal ñëpp bayut kenn bayut ñenn bayut fenn képp ku ci aju daal ak noo ci mën a ajoo képp ku ci jàpp ak noo ci mën a jàpp rek nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay jaajëfal kaddu yoom kaddu yu cant la rek kaddu yu ngërëm la kaddu yu ñaan la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu lu mel noonu ku fi nekkal sëriñ bi rek nga nekk suufam di ko doxal di ko waxal di ko jëfal ci yu baree bari mu xam ko démb tey soog a ñëw bi mu fi toogee itam loolu nga fàttali ko dolli ko waat ko mi ngi lay nuyu di la sant loolu di la jaajëfal bu baax di ñaan bis bi nga xam ne yaa ngi koy fàttaliku mag ñi baax ñi nga xam ne lu am ci sëñ Tuubaa yàlla ak seen barke la ak seen farlu ak seen pas-pas ñaan yi nga leen di ñaanal yàlla nañ ca jot muy ak njëgal ci ñoom ak daraja yu yëkkatiku di la ñaanal itam yow ak njaboot gi ak taalibe yi ak njaboot gi kër gi yëpp ak jëwriñ yi sunu borom defal leen ak wér dolli leen kattan dolli leen wërsëg ba liggéeyub sëriñ bi mu gën a yaatu lool gën a yàkkaliku ba na ko sëriñ bi bëggee saa su jógee nopp bu mu njëkk a dugg rek kooka mane ko noona mi ngi la ciy sant yebal sa njaay gi mu ànd ak rakam yi mu àndal woowoon nañu itam démb ne woon nan daje ci suba yi dage nañu àndoon ak moom dem Daaru Xafoor ndax ñoom dañuy gontu dem ci sëriñ ba moo tax nu jëkkee foofa ndax bu njëkkoon bu heure bi du leen fa fekk ndax ban fa jógee boobu jóg nañ ba war a dem moo war a at mu jot ñu jëkkee foofa di mujjee fii ndax ñoom dañuy teel a dem ci sëriñ bi fi ma saan sëlmal tisbaar rek ñu daal di dem moo war a ñu jiite foofa ban fa jógee ñu ñëw ñun àndaloon itam am ñoo xam ñu ngi ci yoon wi di ñëw am ñoo xam ñu ngi woon ci kër sëriñ ba waaye ñu ngi jëm si fii mi ngi lay jaajëfal bu baax di la sant di la gërëm yaa jëriñ ci sa gannaaw yi yëpp di ñaan itam lu ñu fi ñaan rek suñu borom bi nangu ko di rafet li taxawaay bi lool ak jëf ji ak yitte ji gis na lépp yëg na lépp ndax ma nga foofee sëñ bi joxoon ko ndigal ne ko na nga toog tey yónni fere yi waaye lii xew itam mi ngi koy xool di ko gis guddi ak bëccëg di gis taxawaay yi ak jëf yi ak pasteef yi mi ngi lay jaajëfal bu baax loolu moo doon tànk yi di kàddu yi nga xam ne moom la joxoon sëñ Njaay Géey mu wax ma ne mën naa ko jottali ci kanamu mbooloo mi àndal ñëpp nun ñi àndal itam ñuy rafetlu sa taxawaay lool ndax ba nga fexee yàgg na
te tekki goo laxasaay yëluma ko itam pas-pas bi dolli ko waat waxtu wu nekk rek loolu nun ñi nga àndal ci biir terrain bi di ci dox noonu noonu xamee nañ ko noonu noonu ko seedee noonu itam ñoom itam xamee nañ ko noonu loolu daal moo doon kàddu yi ñu ñaan mu yàgg lool nga yàgg a jiite mbooloo mi yàgg a woote ñu yàgg laa wuyu si te lu ne rek su borom defal la ci ndam lu rëy wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Serigne Khadim ñu ngi leen nuyu yàgg seen Njaay di am mbégte di sant bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam si mooy sunu buntu ci Serigne bi sunu lépp di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér di ñaanal Alaaji Baay Serigne Mbacke Gueye mu xam si mooy sunu jëriñ di sunu lépp Serigne bi doxale ko sunu diggante ak ñoom ci liggéey bi nga xam si moom rek la ñuy déglu di ko ñaanal sunu borom guddal aw firam lool moom itam wér yàgg ñoo yéen ñu yàgg dem ca yàgg ñëw ca lépp loo xam si ndigal la lu mu joxe rek nam ko bëgg ñu amee ko noona ci doole sëriñ bi ndax it mate na ko ndax ñoom moom rek lañ fi nekkal sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax nee na mi ngi leen di gërëm bu baax a baax ca jëfi démb ja ak ju bërki démb ji ak ju tay ji nga xam si lépp rafet dara mos cee ñaaw ànd bi ngeen àndub gor la àndub julli la waaye àndub taalibe àndub pas-pas waaye ànd boo xam si danoo boole seen lépp da ci liggéeyal sëriñ bi guddeeg bëccëg di leen xamal ne lam leen daan wax moom rek la leen di wax kër gi mu nekk bu ko sëriñ bi soxla woon tey ne ko mboolem lu fi nekk na ko fekk si dara du fanaan ndigal lay déglu tey moom lay déglu suba ginnaaw suba ci lépp lu fi nekk sëriñ bi rek la fi nekkal nee na loolu it mi ngi leen koy seeral bu baax ci digganteem ak sëriñ bi ca xam ne pas-pasam ba mu amoon démb bërki dem ci sëriñ bi day yokk heure bu xëy waaye dara du ci wàññeeku kon nee na mi ngi leen koy seeral bu baax nee na di sant bu baax na ci jéego yi ngeen yëkkati ak naaj bi ni mu tàngee ak weeru koor ni mu mel ngeen jógee Daaru Xaboor wax dëgg yàlla ak coono yooyu ngeen jàng di ko jubal si fii nee na mi ngi leen ciy sant ci leen ci gërëm bu baax di ñaan ci kàttanu yàlla ak yónnante bi ak baaxu sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu dajale fii ndax bis bii ñuy defal mag ñi di ko defal sëñ Mor Yaasin maam ci baaxu lépp ci baaxu sëñ Tuubaa gi la mboolem luñ fi jàng ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi bi loolu lépp yàlla na ko sunu borom boole mu doon tawfeex joo xam si ak yokkute lay doon ba lépp loo xam si sëriñ bi digal nañu ko rek ñu am kàttan koo fekk ci barke borom Tuubaa nee na mi ngi leen di sant nee na mi ngi leen di gërëm nee na njaboot gi ci kër gi it seenu njaboota dong yi ci kër gi di seenu donga lépp lu ci sëñ bi soxla ak lu leen ci soxla rek yéen rek la ciy déglu nee na mi ngi leen sant mi ngi leen di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Xaadim suñuy kàddu moom fi mu jëm mooy doole sant bu baax a baax a baax a baax sunu borom ci boole gi mënu boole ak sëriñ bi di sant alaaji sëriñ Mbacke Gueye di ñaan yàlla yokk aw fanam te yokk ko wér ndax ànd gi ànd ak moom am nañ ci tawfeex yoo xam ne yàgg nañoo ànd waaye tawfeex yi nga xam ne am nañu ko ci wax dëgg yàlla mosu ñu ko am loolu ñun ñëpp ko seetlu nag ndax bi ñu àndee moom ak léegi dafay mel ni lépp dafa ubbeeku lépp yomb lépp jàppandi ndigal dugg suñu nopp rek dañ koy mën a di jëf fa saasa loolu jàppandi moom tawfeexam wax dëgg yàlla ñu koy sant bu baax di ñaan tam mu gën a yàgg di sant Serigne Ndiaye te di ko ñaan yàlla may ko wér wax dëgg yàlla li mu jànkoonteel metti na waaye du ko wonk du ko mettilu du ko yëg sax ndax boole na yitte sëriñ bi ci suñ kanam ak yitte woy jërëm woowee yëpp di ko dox ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaal di ñaal képp ku mu bokkal sëriñ Mabéye yàlla yokk seen xéewal yokk seen fan yokk seen wërsëg yokk seen ndimbal damay wax ne man ñu ma naw lañ ndax naw gi ma leen naw ci ginnaaw sëriñ bi dëgg la waaye dama leen naw ci jaamu gi jaamu yàlla ak fonk gi fonk alxuraan ak ni ñu fonkee liggéeyu mag ñi loolu ñuy sant yàlla di ñaal bu baax a baax yow sëñ Xaadim mi lay sant bu baax di la gërëm di la xam ne kenn nga ci nun li nga den kenn ci nun sa way juró dañ ko ameel bor boo xam ne mënuñu koo fay ndax wax dëgg yàlla jàpp ne fu ñu àgg ci liggéeyu sëriñ bi ginnaaw yàlla nag loxoom génn ci waaw ndax mosuñoo yërëm mosuñoo ñeeblu te fu mu jàpp ne bu ñu ko defee am njëriñ am ndam rek dana nu fa dugal te xam ne moom am na lu ko ñu ko mën a lépp kon bu ñu koy def loo dañuy jàpp ne ñu ñi la bëgg a dimbali ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan foofe mu nekk yàlla yokk fa ay xéewal yokk fa ay leer moom mboolem mag ñu fa bokk nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Mayib Sylla sëriñ bi mi ngi lay nuyu sëriñ Fallou seqal kër gi ñëpp ci wàllu ndigal yi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom di jaar ci Baye Sëñ Ndiaye di ñëw ci yow ak yeneen ndigal yi nga xam ne si mi ngi bàyyikoo ci wàllu daayira yi di ñëw ci yow loolu sëriñ bi nee na lépp gis nañ positif bi nga ciy doxee mi ngi la ci sant di la ci gërëm bis bi itam mi ngi leen ciy ndokkeel di ñaan suñu borom nangu ñaan yi yëpp
te taas na ci barke mag ñi ñu koy defal te ngeen sàkkuwaale ko ci ay ñaan Serigne Fallou suñu borom yàggal ko fi Serigne Moustapha mi nga xam ne moo ne ci suñu kanam itam suñu borom yàggal ko fi te defal ko wér ba naal yi mu naal yëpp mu eggale ko te ànd ko moom loolu mooy kàddu yi Serigne Fallou waxoon na nañ leen ko jottali walaay sëñ bi ne mi ngi lay nuyu bu baax di nuyu nag mboolem doomi jëwriñ yi nga fi bokkal nekk ñu siyaare bu baax ñu leen jëf. Serigne Fallou maa ngi lay nuyu bu baax ci turu Serigne Mayib Sylla di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi fekk si gi nga ko fekk si ci kër gi nee na mi ngi ciy sant bu baax waaye di jiital ci nuyoo bi ak cant gi Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne si muy suñu lépp ci suñu digganteeg Serigne bi waaye mu jël la doxale nu suñu digganteeg ñoom ñuy demlante ak dikkalante di feddali sunu taalibe bi ak sunu jaayante ak sunu pas-pas fu nu toll nag guddi ak bëccëg wax naa ko léegi ci bëccëg fii moom yéen rek lañ fi nekkal kër gi bu leen ko soxla woon tey ne danoo bëggoon ñëpp fekk seenu kër gi kenn du faraan tey seen digal rek lay déglu seen waaw rek lay déglu seeni waaw rek moom lay déglu nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal sunu borom guddal soo fan lool ca nga wér ba sa yéene ak sa yitte ak sa mébét sa diggante ak sëriñ bi ak liggéey bu rafet bii nga xam si yaa ngi koy dox di ko doxal digganteem ak taalibe yi ne ci moom nee na mi ngi lay ñaanal sunu borom kàttan na la na nga ko bëgg nga amee ko doon ci barkeb Sëriñ Tuubaa nee na sant na la bu baax gërëm na la bu baax nee na ab sagam nga nee na ndam nga ci moom nee na fu mu toll yaa ngi koy sagal yaa ngi koy siggal nee na mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu ci wér ñu ngi ñaan suñu ñaanuk donga di feddali sunu taalibe yow ak sunu jàpp ci yow nga gën fee yàgg loolu ci wér sant nan bu baax jërëjëf Mbacke sant nan bu baax barke lépp la yëngatu lépp ba yéene ci jëmmi sëriñ bi ak jëmmi taalibe yi yàlla mat ni nga ko bëggee te am taw fexe ànd ko yow ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ak bépp yëngatu boo yënguteem la nga ci seen yàlla na yàlla defal lu kawe sa njort ba Cheikh Mouhamadou Moustapha jërëjëf. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare ci turu Alhaaji Serigne Mbacke Gueye Ngathie mi nga xam ne mooy jëriñu Cheikh si nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha waaye di leen siyaare itam ci turu Serigne Ndiaye Gueye mi nga xam ne itam moo ko fi teewal ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Kane ànd ak Serigne Moustapha Gueye Sam waaye itam ànd ak Serigne Assane Gueye waaye ànd itam ak Serigne Abdoul Fatah Mbaw waaye ak délégation bu mag boo xam ne itam yaakaar naa sëñ Mayib gis nga leen muy mbooloo moo xam ne bari nañ lool ànd ak yow ndogoog yow boobu ba léegi ñu ne fi kon ñu ngi lay nuyu ci turu ñooñu ñëpp di la ziyaare di la ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ni bis bu màgg la ndax ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku muy Serigne Mor Yacine Sylla dafa bokkan ca mag ña nga xam ni dañoo liggéeyal Serigne bi ba làq ngaramul Serigne bi naka noonu itam nag seenu dund gépp ñu wéyale ko ci teg nit ñi ci siraatul mustaqim ak yar leen ci taalibe kon bis boobu kooku bu ñu ko dee fàttaliku rek dañuy gëm ni la borom xam-xam yi wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma fu ñuy fàttalikoo gaañu baax ñi suñu borom dafay wàcc yërmande dañuy gëm ni tey jii bisub yërmande la fii itam suñu borom mi ngi fi wàcc yërmande yooyu nag yàlla na ko yàlla maasale ci mboolem ko fi teew ak ku fi aman yéene teew naka noonu tam bis bi itam dëppoog bis bu rëy ci lislaam comme ni ma ko waxee woon léegi rek muy bis boo xam ne yaakaar naa képp ku bokk ci ummatul islam yi da nga koy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la jullit ñi am ngañaay lu rëy rëy ci kaw yéefar yi yàlla na ndam loolu yokk ñuy gën di nekk ci kaw yéefar yi ba faaw sëñ Mayib ñu ngi lay siyaare ci bis bu baax di la ndokkeel di jottali cant yoo xam ne mi ngi jóge ci sëñ Ndiaye Gueye mu jóge ci Alhaaji Serigne Mbacke Gueye Ngathie ñu lay xamal ni Serigne bi yëg na sa pasteef yëg na sa pas-pas ndax sëñ Mayib ni ko sëñ Ndiaye waxee nee na moom bam la xamee ba léegi ci laxasaay nga ne bokk ci ahlul xidma loolee nga xam ne Serigne bi tudd na ko ci ahlul xidma nag nga xam ni Serigne bi dafa wax ni bis bu demee ba nga xam ne yowmal xiyaam teew na ñu teg siraat teg jëf boolem nit ñi kenn ku nekk di jànkonte ki coono ki tiis ki tiit day am koo xam day woote rek daal ni ay na ahlul xidma ana ñi doon liggéeyal mbindee fi ana ñi doon liggéeyal yàlla bu ñu woowee rek ñu leen umdul janna bi xayri fitnatin wa xayri mexna dugg leen àjjana te du ngeen ànd ak benn fitna du ngeen ànd ak benn coono nee na ñooñee yanal suñ borom boole ndax nee na bam la xamee ba léegi mi ngi la xamal ci ñi ngi daan organiser ci jamonoy Cheikh Mouhamed Mbacke nga bokkan ca ak jamonoy Serigne Cheikh bokkan ci ñi daan liggéey nga xam dañ daan takk seen i laxasaay
nekk di liggéey di toppatoo nit ñi te lépp ngeen jublu ci liggéeyal sëriñ bi waaye nee na ginnaaw ba itam mu xam la ci ginnaaw sëriñ Moustapha Guèye yaakaar naa photo yi ñu doon génne bu yàggu rek yaa nga ca takk sag laxasaay mosoo tekki sag laxasaay nekk ci wetam di dox ci ay service am waaye itam di dox ci lépp loo xam si rek mooy tax sëriñ bi amuk bëggam bi nga xamee ne gisatuñ sëñ Moustapha itam nee na nga fedd liwaat sag laxasaay topp ci ginnaaw alxaaji sëriñ Mbacke Guèye ngàcc yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko te kattanal ko te ngeen bokk fi yàgg ak mboolem ñi nga xam ñoo topp ci ginnaawam ñëpp boobaak léegi itam pas-pas ba nga xam ne moom nga daan doxee ca bu njëkk ba moom nga gën a doxe allahuma lu dul rek xañ na wér gi nga xam ni moom moo la mayut ngay yëngutu waaye yaa ngi liggéey alxidmatu bil maal yaa ngi koy def yaa ngi liggéey ci say li nga xam ne moom la suñ borom dénk muy sa am ndax sëñ Abdou Fatah mais mën na maa seede amul lenn ndigal lu ñëw loo xam ni jóge na ci alxaaji sëriñ Mbacke Guèye ngàcc jaar ci sëriñ Ndiaye Guèye mii lu dul nii rek bu ñuy jaayante kenn du la ca man loolu moom ñëpp mën nañ koo seede sëriñ Mayib si la moom turam moom bu ma ko doon bind ci machine sax du egg bala maa egg damay gis mboolem chiffre yëpp ma egg ma laal ko mu daal di bindu loolu li la ko may mooy sa pasteef ak sa pas-pas ak dencaloo dara nag dencoo dara loo xam ne rek yéem nga ko def ci sëriñ bi loolu nag sëñ Ndiaye Guèye ak mbooloo mii nga xam ne ñoo fi teew ñoom ñëpp nag mën nañ koo seede moom kon ba léegi yow noppalu woo bokkoo ci ñi nga xam ne daal na sëriñ ba waxee nga xam dañoo xaw a war wa fasaru lafsal yaqini bil yaqin fi axiril xijri bila mawtin yaqin ña nga xam dañoo dem ba ni wa'budu rabbaka hatta yatiyakal yaqin suñ borom wax ko ni jaamul yàlla ba faatu dikkal la ñoom nag ñu jël yaqin googa firee ko jaamu yàlla ba jàpp ni kat ñoom léegi am nañ yaqin am nañ confiance ni dañuy dugg àjjana loolu waru la ndax jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ bi amul noppalu minal mahdi ilal lahdi la fa nga nekkee gone mën a liggéey ba bañ lay teg ci biag da ngaa war di liggéey yow nag loolee nga doxe yow boobaak léegi tekki woo sag laxasaay waaye da nga koy gën di yëkkati tey yemoo ca itam nag ndax bu la neexan yow kese nga yem ci gone yi nga yirif leen ñu nekk saron waaye da nga caa andi sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy sab taaw andi sëñ Maxtaar andi ca Baye Sëriñ ñoom ñëpp ñu nekk ci liggéey bi ba tax na bi ñuy siyaare kenn ku ne dañ laa beral sab siyaar ngir rek xamal leen ni donte ñoom ñëpp dañ ne nañ dem ci sëñ Maxtaar waaye ñu xamal leen rek yëgal leen ni leen kat lii ngeen di def sëñ Ndiaye Guèye mii yëg na ko loolu mooy jublu gi ak jàmbaaral leen itam xamal leen itam fi leen seen baay joxoñ kat ña ngi cay dox doxin ba gën a rafet kon loolu itam ñu ngi la koy seedeel waaye di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo man lépp ci daraje xaadim rasul suñu borom defal la fan wu gudd waaye wéral saw yaram defal la xéewal yoo xam ne tam dina kawe sa njort def ko ci njaboot gi ba lépp loo bëgg a liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha nga liggéey ko ba mu kawe sa njort sëñ Ndiaye Guèye ak mbooloo mi nga xam ñoo fi teewan ñëpp nag ñoom ñëpp sëñ Cheikh Mbacke kan mii ñoom ñëpp seede nañ sa pësteef seede nañ sa pas-pas mboolem ko fi teew rek yaakaar naa mbooloo mi fi teew li ko waral mooy sa pas-pas ak sa pësteef ak sa mbaax ak sa yaatu ak nangoo joxo sa mag ak gone loolu moom ñu ngi la koy seede di la sant bu baax di la gërëm yal na yàlla dooli tawfiix dooli la ndimbal ci daraje xaadim rasul inna walillahi ma tawfiq illa billah bismillahi barke borom Tuubaa barke Tuubaa ak borom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki ahibaawul xadim ñu ngi leen nuyu di leen siyaare baax di leen nuyu ci turu sëñ Mayib Silla ak mboolem njaboot sëñ Mor Yaasin gépp di jël nuyoo bi teg ko ci sëriñ Ndiaye Guèye ak sëriñ Mbacke Guèye ak mboolem mbokk yi nga xam moom ngeen àndal yëpp ñëw ci bisu sëñ Mor Yaasin bi fekkee sëñ Mayib fii ci kër gi ak mboolem njaboot gi ñu ngi rafetlu mboolem taxawaay bi muy la jiitu woon ak loolu tay li ñu koy rafetlu baax li suñ kanam lépp it ñu koy rafetlu di leen jaajëfal baax ci jéego yi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu fay leen di ñaanal kilifa gi sëñ Ba sëñ Moustapha Mohamed suñu borom yàggal ko fi lool te yàlla wéral ko ak mboolem seex yi Daaru Xudoos yëpp bàyyiwuñ ci kenn bàyyiwuñ ñenn ñu jiitu ñëpp it ñu ñaan suñu borom dool leen yërmande te dool leen ak njéggal te suñu borom xaaree leen àjjana ci barkeb Seexul Xadim xam ne sëñ Mayib daal nee na xolam sedd na lool am na mbégte lool kenn ci yéen bu teewoon rek ci kër gi xolam sedd na guy rawatina nii ngeen tàkkoo yéen ñëpp ñëw boole seen i jëmm boole seen i alal boole seen lépp kon nag boole seen kàddu yi rafet di ko seedeel ab taxawaayam ci kër sëñ bi waaye nee na li nga xam moom la yéene ci kër sëñ bi moom asakay sax defagu ko ndax mboolem loo xam ne ñu ngi koy def ci kër sëñ bi nee na bu fekkoon mën na ko lépp incha allah dana ko def nga xam ne lim def daal du asaka la ci lim yéene ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko suñu borom gën ko dolli kàttan gën ko dolli ak wér ba yéene ji nga xam ne moom la am ci liggéey sëriñ bi suñu borom defal ko ci lu kawe njott ndax li wolof naan lu juddoo ci am tàgg bu naw jaaxal ay mbokkam waaye ak taalibe ak liggéey sëriñ bi moom da koo donn ci ay waajuram muy maamam mii di sëriñ Mor Yaasin
ak waajuram sëñ ci la Batoor ndax ku ne xam na ni ñoom seen lépp sëriñ Touba la waaye seen lépp sëñ Modou Moustapha la jàpp naa bu dee ak taalibe moom ni meloon ci sëriñ bi yombut taalibe bu ne ci mel ndax seen lépp doon ko jox sëriñ bi mooy mosunoo amuk bëgg mosunoo amum xëy mosunoo amum ngont ni ko sëñ Touba waxe woon ca melo murid rek al sidduqu fi mahabati sayx abat su moom ti saalu amri xay suwarat noo bëgg sëriñ bi ba jeex tàkk di diglu sëriñ bi it heure bu ndigal rote seenu nopp yi benn yitte la na mooy jéem a jëfe ndigal li kon nag loolu nga xam ne jot nañ ko def it loolu lépp rek xeeb nañ ko tey di yéene lu faw xa loola fas ko yéene it ànd ak yéen ndax yéen itam ay nit ñu am kóllëre ngeen ay nit ñu baax ngeen ay nit ñu am ak taalibe ngeen te waxtu wu nekk it da ngeen koy soññe ndax bu fekkee am nga jëwriñ ju mat jëwriñ lu saw doxin diib da nga jéem a yokk say jéego ngir jéem ko dab te ku ne xam na ni jëwriñ jëm am moom jëwriñ ju mat sëkk jëwriñ la kon neen mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di jaajëfal baax te lii rek mooy li mbokk mën a mbokkam moo xam muy mbokkum jullit moo xam muy mbokkum taalibe ndax inamal moom noonu ixwa fa aslihu bayna axawaykum borom Tuubaa bi mu nuy boole yi lii rek moo tax mu nuy boole yaa rabbi ij'al muridina maha fii hissikal hasin wasam li ijmaa borom Tuubaa lii rek la nu boole woon lam nu boole woon lépp it gis naa ni yéen a ngi ciy dox yéen a ngi ci wax yéen a ngi ciy jëf kon nag sëriñ Mayib nee na xolam sedd na guy njabootu sëñ Mor Yaasin gépp it di njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen muy mbokki dëkkandoo yi muy mbokki taalibe yi muy mbokki laqaram ñoom ñëpp seen xol sedd na am na mbégte lool ñi ngi leen di sant ñi ngi leen gërëm ñi ngi leen di jaajëfal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala fay leen gën gi fay te ngërëmul sëñ Tuubaa li nga xam yéen koy sàkku ngërëmul sëñ Mourou Moustapha li nga xam yéen koy sàkku ngërëmul sëñ Mouhamadou Moustapha Mohamed mi nga xam yéen koy sàkku ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal leen ko kon daal sëñ Mayib nee na xolam sedd na guy am na mbégte lool xam naa li ci des incha allah dañu bëgg a dem ci baas bi bu demee li ci des ci ay cant ki ngërëm ak i ñaan danañ ko mottali ci baas bi incha allah kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha wa habibi wa habibullah wa ibu alilahi hindal